bul forcer action songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. jërëjëf mbokki internet yi ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen bu baax am mbégte si yéen saa su nekk di leen dalalal bu baax si seen bii di suñu xalaat TV di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi di commenter di partager comme nag li nga ko faral di toppalee nag ci wàllu làmb te nee naa la maa ngi Parcelles unité 3 yow nag fekk fi ndaanaan fekk fi xale boo xam ne mi ngi waajal bis ñu koy wax Boy Ndiaye digganteeg mu fils de Ama loo war a am nekk le 1er décembre 2024 nekk journée Diouf production nee naa la grand combat mi ngi dox si diggante vite fait ak Laye Birisili waaye combat bi bokk na ci combat yi nga xam ne dinañ ko bàyyi xel ci journée boobu noonu nekk journée Modou Diouf production waaye nag combat yi diggante nee naa la combat bi diggante Parcelles la ak Pikine waaw day indi Talfa ak ki nga xam ne mooy Pokola Balde nekk combat boo xam ne daal en tout cas daal di wax gars yi daal xam naa ne dañuy bàyyi mbër mu nuyu ak mbokk internet mbër nuyu na la ziar la. waaw fay nañ la waaw di ginnaaw bi ñu sant yàlla jur sénté bi dañuy sant suñu ñaari waajur waaw di sant Sénégal ñëpp di sant waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu ñëpp di nuyu sama gars yi fi nekk yëpp waa Mafia 03e bi waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa koñ bi fi ma dëkk muy Inte 3 tamit Inte 4 Faya Golfu Nas Cambérène bàyyi ñu fenn ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu képp kuy bëggee Boy Ndiaye waaw nuyu nañu bu baax. bis bi ñoo ngi koy waajal comme ni nga ko daan waajalee rek comme ni naan waajalee ndax ñun dañ naan waaj yàlla diñ defal yàlla duñ suturaal duñu may ndam waaw bi tamit duñ ci wàññi dara day yokku rek ndax affaire yi moom tànk kanam la am amul tànk ginnaaw waaw ndax Boy Ndiaye moom li gars yi di wax rek day dem rek day daw rek amul arrêt waaw noonu la demee. ki ma jël xam naa ko bu baax moom moo ma xamul waaw moom la ñu war a laaj ba xam nga Boy Ndiaye mi nga jël moom xamuma de man maa ko xam wax keroog man dajee wax naa ko nee naa ko man xam naa la bu yàgg te xamoo ma nee naa ko wax nañ ma la daaw suñ combat di soo ko taxaw xam naa ko bu baax ay dernier combat bu mujjee bëri maa ngi si stade toog maa ngi si suuf cumukaayam maa ngi si cumukaayam taxaw xam naa ko bu baax a baax moo tax moom dafa jàpp ne nag man xamuma ko ndax moom làmb ji ay business doo ko teg moom tegu ko si ay affaire de entraînement affaire de doole affaire de guerrier affaire de yooyu affaire de kankurang yooyu muy yor si yooyu la ko teg. non moom mënul loolu wallaahi mënul loolu maa ko doole fuuf moom nee na ay affaire de ay moom dafa yaroo xam si koñu mbër ak affaire yooyu noonu ñun du loolu koñu mbër la yaroo mais pata moo ko dugal si làmb pata barki yàlla di nee na moom dafa tëdd guddi ñu yee ko dafa toog xaw ma dafa tëdd daal ñu yee ko ne ko da ngay doon mbër nee na am na ko wax loolu ma ne ko moom du mbër de xam nga lan la daa am lu muy promouvoir comme ki ka wax loolu daa am lu muy jaay léegi si moom la koy def pour mu jaayal ko. en tout cas bu waxee ne dafa war a doon mbër ndax bu ko waxee tamit dafa war a doon ndax tamit comme dëkk fa la arène nationale bu def. waaye yow. arène nationale këram la léegi parce que day gën a néeg dem dugul néeg. wax na bàyyi bis ba incha allah rabi. moo lay dalal de. dinañ li gars yi fekk si leen dóor leen xam nga loolu gën nga ko dégg te ñun waa Parcelles ak waa Pikine ñun loolu lañ sekk ñoom boo xoolee ñun Parcelles Pikine ñun loolu lañ sekk ñoom fekk si leen dóor leen ñun loolu lañ sekk ñoom leen xoolal laj non xoolal laj instant Anthony kan mooy mairie Pikine laaj leen ko ñoom gouverneur la ngeen laaj leen ko ñoom xam nañ doofu ñu dina jàpp leen waaye yow ñoom xam nañ loolu ma am méttiwul billaahi di ma ko doon waaj laay waaj leen combat du ma si wàññi dara te du ma si yokk tam dara maa ko mën fuuf maa ngi bii mooy sama 5e combat bii mooy sama 4e combat. 3 waaw bii nag mooy 4e bi mooy première sortie bi cadeau Noël bi dama koy génne incha allah rabbi bi cadeau Noël bi daaw maa leen ko joxoon daaw le 9 maa leen ko joxoon cadeau Noël bi day ñëwaat cadeau Noël bi day ñëwaat de day yomb force wallaahi leen laa koy sant taxawal te dëggal sa bopp man waxantuuma de ba taxawal te dëggal sa bopp day yooru tapet la ñemewul bagaar billaay du bataay day yooru kooku du def loolu xam naa loolu laay incarné mais moom du def loolu te naa ko wax léegi moom lépp lu muy programme xam naa ko bu baax ndax moom na xam ne foofu maa ngi fa ñëw chaque jour fay jaay glace ñëw fay jaay glace
gàlle bu rose bi ñëw naa gàlle bu rose bi ñëw naa fa jënd glace jaay na ma ñaari glace des naa fa yeneen ñaari glace fay naa fa 200 bàyyi fa yeneen ñaari glace su ma ñëwee dama ko jël si waat incha allah rabi teguñu ko si musique de loolu teguñu si musique barki alxuraan kër su ma tegu si musique ko nu ma entraîné te xam naa ma li may liggéey ama liggéeyu ko billaahi li may entraîné wu ko munu ko sax da ko munul comme moom bu ñu àndoon di entraîné day bàyyi fët dama koy dagal billaahi dama koy dagal mu ñibbi non du keesu confiance ni boo nekkee xale gëm sa bopp di entraîné am doole looy ragal sa morom surtout mu nekk sa morom am ndëqata dama lay jàpp dama lay sëx dama lay foowee dama lay sànni tegleel na le waaw kon nawet bi day ñëw billaay Pata ko dugal si làmb barki yàlla Pata moo ko dugal si làmb Pata ko dugal si làmb de Pata moo ko dugal si làmb koo xam na ñi moom naxa ñi naan bëreel xëy na ñoo dañ ko xamul woon mais man xam naa ko de làmbam barki yàlla xam naa fu mu ko teg bu baax di moom nee na dadeem mbir la day job si làmb ah ñun na xam ne ñun ëpp ñu mboq ëpp ñu ay jàppale gënuñu mag famille barki yàlla lépp lu mu indi dina fekk lu ko gën a buuju lu mu indi fekk lu ko raw du kooku lu ma ko jox kooku amul lu ma koy jox kooku damay ñëw ne ko man lii laay def te mënu si dara man damay appliquer man sama lamb boo ko saa man amul li man maay dox man maay def maay jëf man doo def dara man maay def force mu lay neex si mu lay naqari man maay def te am méttiwul non méttiwul de man lii escalier laa ko jàppee de escalier damaa teg 3 pas des na ñu ni ma 4e pas bi dama koy teg te na muy yéeg te maa ngi jëm si ay 100e pas waaw te dañuy romb di dem non du question de xeeb ma woo de mbër la mais damaa xam dama koy daan ndax man lii problème man dañ ma tracé yoon te ñii ñëpp ay jaar jàll lañ waaw képp ku ma jël seef jamono ji ma toll nii jaar jàll nga jàppal ne escalier nga gars yi bu ñu tëddee ñoo ngi nelaw nice good fine billahi yow ñu ngi final man dañuy mobiliser chaque jour billahi suñu làmb ñun yaa ngi gis suñu sorte ñuy def stade bu ñu ñëwee kenn duñu ëppale supporter muy grand combat yeeg ak combat bu mu si mën doon kenn duñu ëppale supporter waaw di soñu sama gars yi rek ma fi 03e bi waaw wante 3 waaw ku si mel ni président Louis Thior waaw di ko wax bii loo mobiliser doyul waaw ndax bii bolog yi instant yi ñëw nañ instant yi toll ni am naa ñu ma jënd ay bolog instant yi bolog yi taxaw nañ te lamb yu ñëwagul barki yàlla waaw di sant sami ku si mel ni sama mag baylaat jàpp na si bu baax a baax billaay am na lu mu si jàpp mu ngi si jàpp bu baax a baax moo tax kooku dama koy bañ a fàtte mais sama mag ju baax la mu ngi siy jàpp bu baax a baax non fii loolu méttiwul ñu Pikine wala boo Pikine xanaa sànq dégg lu ma la wax ñoon suñu yey booboo lañ barki yàlla njëkk a jël la yaa ngi dégg waaye jaag di ko Franc nag te mu ngi nii fa la jëmaat da leen ni moo xalaat doo dégg lu waaj wax seen crème glace ñëw na seen crème glace ñëw na ñooñu suñu ay crème glace lañ barki yàlla suñu ay crème glace lañ ñoo leen mën fuuf fekk si leen dóor leen mënuñu si dara force la ay crème glace lañ da ngay teg rek match moom du xeex xam booy xeex nga xeexal non moom moo la wax loolu moom moo la wax loolu pour su ma ko dégloo ma ne waa kii peut-être day ñëw pour jéem a jixaat du def loolu day sóob ndax am boo saaree dañu ko moom da nga am nga gis fu mu taxaw di bagaar day sóob barkaal day naxee day yooru day yooru barkaal day yooru kooku pi topp xool pièce bi bàyyi naa ko fi daaw bu ñëwee la ko fay xaar xam na ko bu baax day yooru am da ngay yooru am barki yàlla ñëwal boo ñëwee pièce baa ngi fi ma tegal la ko fiir bi xam nga fiir moo li ñuy fiiree ginax yeeg yooyu fiir baa ngi fi boo ñëwee mu naan la kat doo ko dollee te nga xam ñëwal xeeb ma ko de mais nit bu wax na boobu man tam sànq bu leen maa la koy wax nee naa la man dama liggéey nekk xale am doole barki yàlla di entraîné di def lépp lu ma mën si làmb te làmb jaral ma lu ne ma bàyyi sama lépp ndax làmb rek laay def saa liggéey xëyu ma gontu ma
lépp lu ma am si lamb laa koy def lamb ma teree am dara du ma sañse talu ma lekk bu neex talu ma dara lépp lu ma am si lamb laa ko def. 2 séances par jour. 2 séances. Ama daa métti ba ñuy jël fi ñuy rey suñu bopp mais kuy bëreeg Bombardier non non ñun dañoo pare daaw. xam nga loolu boo gisee naa mbër bi def 3 séances ma da ngaa tardé man tardé ma dama damay entraîné man lamb mooy sama métier lamb mooy sama liggéey man du ma mës a bàyyi entraîné damay entraîné suba ak ngoon moo tax ay lamb du ñëw tax may dugg si loo xamante ne du ma ko def loo xam sama attanu ko man maa ngi def chaque jour maa ngi si dama lamb mooy sama liggéey am méttiwul ba ñu jar ñu daw di daanu mel ni kuy rey suñu bopp non non na def 70 séances ba xam te bu ñëwee dama koy foowee am du dóore koo xam naa ko day appel si kaw dóor si suuf na koy bàyyi xel bu baax xam nañ ko billaahi waaw moo tax mën naa sama benn combat la tëggul sama combat moo ko tëgg ndax moo dafa nekk sama benn grand bu baax billaahi daaw lañ xamante fët combat yàlla def suturaal affaire yi di baax mu nekk suñu grand bu baax a baax duñu jàppale si bu baax a baax tamit nag waaw duñu conseil si lu nekkul làmb sax daf ñuy conseil diñu teg si axe diñu wax comme noonu doxalee nan nga ni defee nan ngeen di jëfee pour affaire yi gën a yembees waaw moom amuñu fayam suñu grand bu baax a baax la moom Mor Diouf non Mor xam na man xam naa Mor woo naa ko bu yàgg am na maam lu ñu waxante samay nit woo nañ ko bu yàgg am na lu ñu waxante ak moom Mor xam na man xam naa moom xam li gaay naan mos dolli moom dafa ma mos dolliwaat kon xam na ma waaw billaay waaw ca léegi nii maa ngi doon ziar yow sant lamb ñu ngi koy waajee rek comme lamb yëpp ni nga daan waajee rek waaw ñu ngi waaj bu bam doole sax waaw na la mën lu garaaw moo ki xam nañ ko kooku du fee billaahi kooku du fee yow kooku du fee waaw dëgg la fi sa ama tapet la ba passé ko moom mu ñëw signature mu indi fa ay nitam yooyu noonu di jéem a jaay biir ñëw na ko préparé voilà bi ñëw na ko préparé waxoon ñu si kawam gale bu rose bi fa lañuy jëndee glace aji bi voilà gale bu rose bi foofu la ñuy jëndee glace waaw xam na loolu non teguñu ko foofu sax moom Lamine foofu la ko teg waaw non moom dégg naa moom père moo ko yor boo ko day xaar ki ko yor xam nañ ko day xaar moom Lamine teg ko fenn si galaaj la ko teg moom dañuy entraîné ñu Lamine si doole nga teg si doole bii njaayaan bi la alors njaan bi lekk luwul alors njaan boo ko lekk da ngay bëre laaj ko ñi nga lekk na ay lekk ñu ko foos dañuy bëre alors njaan bi ko lekk da ngay bëre waaw dañ ko wóolu moo tax chaque lamb dañuy wax te bu dee zéro bi da koy def bi moo gën a yomb bi mooy 5 crème glace bii nii moo gën a yomb bi mooy 5 crème glace waaw 5 crème glace mos dooli yàggatul moo loolu fee yow bilaahi waaw delloo nañ ziar lépp jaamu kay non du combat mafia sa ñun daw ñu mafia ay Baye Fall lañ ñun ñëpp déggoo lu ma la ñun ay Baye Fall lañ daw ñu ay mafia Sénégal amul bandi amul mafia Sénégal non mafia ay Amérique la am ay Colombie yooyu noonu ay Baye Fall ñoo fi bëri ak ay sàcc waaw te ñun duñu ay sàcc ay Baye Fall lañ combat bi comme dab rek bëri amul li ñu koy conseillé ndax bañ nekkee xale ba léegi ñu koy gis fii muy bëre di daan te duñ ko conseillé dara kon ba nii amul li ñu koy conseillé jàpp daan leen non ñoo ko fa am déggoo lu ma la foofu yàgg nañ leen fa fekk di leen daan non
yow yooyu gën a métti yi booy bi xale bu ndaw la booy bi pata la kii tëranul sax lu tax mu yaram bi di toj te buñ sumee ko di nga xam ku gën a pare incha allah waaw noonu la demee. dégg nga ba xam da ngeen di ñëw confirmer wala gan gi mooy loolu. ñun du ñu yor mbër buy am geres. comme ki sa ama dafa geres. waaw kooku geres kese la. boobu tëranul déggoo lu ma la Pikine si boobu ñoom ñemewuñ tëran seen mbër yi seen mbër yëpp ay pata lañ benn Boy Niang moo fa dagg-dagg bu baax ñu si des ñëpp ay pata lañ. yàggatul noonu la demee nag. non fu ñu mujjee ndam rek. arène nationale parcelle la ko moom. parcelle non mun na nekk Pikine mais parcelle la ko moom parce que yow boo xoolee yow noonu la demee nag. instant Modou Lo mooy président arène nationale kum neex moo fay bëre kum neex moo fay am ndam noonu la demee waaw. saa Siteu benn joo la bàyyi Siteu ñu fi jaar ko gën a métti fuuf baki alxuraanul karim yi Siteu boo ñaari da koy lekk boo ñaar Siteu benn joo la kooku taxu ñoo jóg sax. ngeen jàpp ne Siteu mënul am dara ci combat. saa dama ni la ma bëgguma sax di wax Siteu di ko may buzz si combat bi nii Siteu jarul may buzz. mais comme jël avance kay. bon. comme combat bi taxaw na kay ba ngeen wax ci moom. Sa Touba démb mi ngi woon jëluwaat démb jël ngeen loolu wala jëloo leen ko. waaw kon jeex na. waaw. ah mais non man da ñii xam nañ ma ñii maa ñoom depuis mbapat ba léegi billaa xam nañ ma depuis xale ba léegi maa ñoom ñoo juddandoo yarandoo màggandoo xamante nañ bu baax ñoom lu ñëpp ñoom lépp lu ma mën ak lu ma mënul xam nañ billaahi yow yaa jaakaarloo sa xel rek yaa yaakaar sa xel ñooñu nañ ñun mën naa wax ne ñun bu fekkee ku mën a bëre ah wala ku ñeme ay toog fi naan la ay kii nga jël xam nga ko ma loolu intéressé wu ma billaahi man damay jël mbër ba jour làmb ja man laa lay gis soxla ma looy def ak loo xamul ak loo mën ak loo mënul ak looy def ak loo deful mais li may def laa xam ni ma programme ne su ma ñëwee tey làmb ja tey nii laa koy déroulé su ma ñëwee loolu man loolu laay def te force loolu laay def mu lay neex mu lay naqari loolu laay def billaay ko doon nawet la lii. ñoo ko fa nawet la ñuy yóbbu day daw rek. bokkal bébé Ama couton la bas bu koy teel cumbukaayam moom lañ koy jox mu kuuc ko. force bébé Ama couton la couton. bas bu koy teel cumbukaayam dañ koy jox mu kuuc ko. waaw. le 1er décembre incha allah Béthio Poné lay doon jëlal fa la waaw dëgg neexul. day daw rek. waaye non ñii yow xaw boo àndee ta xamoo ko si ngay am pression wala ngay tiit parce que yàlla ma ñii gëm nañ ne su ma indiloo li gën a ngande si àdduna bi dama koy daan waaw ñoom xam nañ loolu waaw te man tamit awma leen lu may tiit man dama fi taxaw naan la ay damaa mën a bëre ay damaa am fit ay jàmbaar laa man loolu laa gëm si loolu nit loolu da nga koy jëfe nit ñi gis ko amul looy toog fii tagg sa bopp du ma tagg sa bopp naan la ay damaa def lii damaa mën lii dafa nekk si man damay appliquer samay làmb fulaak fayda laay def ak jom yàlla nu ma yàlla may ndam bëgg naa waaw incha allah rabbi te di ñaan yàlla defal ñu si ndam bu sedd guy si barke Seydina Muhammad waaw man dama woo kenn da presque gars yi commencé nañ si jàpp billahi te demagul fenn wallaahi gars yi dañ ciy sonn surtout sama fan si club Boy Ndiaye bi billahi ba lamb taxawee ba léegi tooguñu ñu ngi defar ay carte ñu ngi dugg si nit ñi ñu ngi si gars yi ñu ngi siy jàpp billahi waaw di leen def mention spéciale ndax ñoo ma gën a bëgg bis bi sax barki alxuraan karim ñoo ma gën a bëgg bis bi ndax bis ñoom lu leen jaral man sax mën naa wax ne damay def entraînement ñëw tëdd na la donc ñoom guddeeg bëccëg ñu ngi si làmb ji waaw aw ma seen fay bu baax a baax ñoom ñëpp bàyyi ma kenn du ma lim kenn su ma limee li muy jum dañoo xaw a bari macha allah mais maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen kontaane bu baax di leen ñaan yàlla tamit ñoom ñëpp dañ ci def ñaan bu baax a baax ñaan yi du doy bu kenn xeeb sa ñaan lépp lu waaye mën a ñaan rek yàlla may ñu ndam def ko incha allah rabbi yàlla may ñu ndam waaw di wax tamit di woo waa Parcelles Assainies 1 ba 26 bàyyi ñu kenn waaw ñu ñëw jàpp si loxo si làmb ji bu baax a baax di woo waa Golf waa Cambérène waa Fadia waa Nas waa bàyyi ñu fenn si Parcelles Assainies billaahi mafia ay nekk Parcelles li bàyyi ñu kenn ñu ngi woo ñëpp waaw di woo tamit samay mbokk fa ma dëkk muy waa Mbibas Ndiaye waa Jokkul Ndiaye waa Njawa Ndiaye waa Xonko yooyu Lompul Kébémer Nand Fall Ñooxul
bàyyi ñu fenn ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp tam di wax ñu ñaanal ñu bu baax a baax ñu ñaanal seen doom Boy Ndiaye yàlla may ko ndam bu sedd guy si barke na si naam xam si kaw Ama waaw di woo tam samay waa mbokk muy famille Adama Jigéen Ndiaye waaw di leen wax ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si billet yi ku si mel ni sama mag Aziz Ndiaye sama mag Baye Ndiaye sama mag Masata Babacar Ndiak Maam Aram yaay sëñ Fallou waaw di woo gars yëpp ay ñoom day tuuti waaw sama grand frère Lamine borom Italie waaw maa ngi lay woo nga jàpp si bu baax di woo tamit Babacar ak Papa Ndiaye maa ngi leen di woo yéen ñi nekk Italie sama mag Ndey Fatou yéen ñëpp maa ngi leen di woo ngeen jàpp si lamb ju bu baax a baax jàppale ma si bolo gi man bolo gi bii dañoo sama problème billahi sama lamb amul benn problème bii kese sama problème waaw lu si gars yi mën a jàpp tamit du doy waaw di sant tamit sama grand baylaat maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax di sant Jean Paul waaw jàpp na si bu baax a baax gis naa ni nga def waaw xam nga nit ku yëkkati alalam bu bari mu xajoon ko feneen si moom mu ñëw jàppale ko sa lamb kooku amoo fayam billahi aw ma seen fay ñoom ñëpp ak képp ku siy sonn rek képp ku siy sonn bàyyiwuma kenn waaw di sant sama waa koñ grand yi fi dëkk ñëpp waaw bëgguma lim kenn soo limee da ngay bëgg da nga naan kii la ma tudd ñu ma waaw ku si mel ni Waly maa ngi lay woo nga jàpp si lamb ji bu baax a baax a baax a baax waaw di woo Khalifa Gueye Xaarim Gajaga sama nijaay maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax kooku am fayam moom da siy jàpp bu baax da lay conseillé jox la alalam waaw maa ngi ziar ñëpp di ziar waa Parcelles yëpp waaw baax na. gars yi mi ngi noonu ndeysaan te loolu la indiloon fii ñu ngi woon Parcelles ñëw dalal champion bi wax Boy Ndiaye di waajal nag bis digganteeg mook fils de Ama nekk journée boo xam ne Mor Diouf moo ko tëgg Diouf production war a am le 1er décembre 2024 grand combat bi mi ngi dox si digganteeg vite fait ak Laye Biris di ñëw war a bëre grand combat waaye combat bi bokk na ci combat bi nga xam ne bokk na ci combat yi gën a gars yi gën a bàyyi xel muy combat fils de Ama ak Boy Ndiaye ñoom ñaar nag waxante nañ ay kaddu xam naa ne nag dinañ jëlee ji fils de Ama mu tontu ndax sa waay yóbbante nag ay kaddu di wax gars yi ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi suñu xalaat TV di leen wax ngeen abonné tey partagé te aimé vidéo yi kon jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum waa Sénégal di nuyu waa diaspora Serigne Cheikh Sarr le marabout voyant moom laay woowee the king of the ki yàlla may xam-xam ci wàllum faj nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bul fa bàyyi fii la lépp di leere borom seet bu leer bi Serigne Cheikh Sarr le guérisseur des maladies nee naa la hémorroïde ulcère prostate lépp ci gàncax ak ay reen cataracte glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp wóotal ci numéro bi gaaw ngir mu saafarawu 77 035 54 57 wala nga wootee ci 77 736 76 21 Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb dama ki ko mën ak ki koy jéem du benn the king of the